bu mat yu bul ci xam xam ci wilaya ci daraja ci barki ci ngeneel ci lepp duy naat ba ma seut ko ko jele sama bari ci daraja ma kenen ko am sey jeneel man ma so li ma am doy na aslaqta haliya sirran lasu muhtafilan si warida te warida ko fi ci tasbih man sama bari ci daraja ma li may defa ko do yalla gënal ci cheikh na tidiane fekk wu ko ci ngeen tuddé tambi Allah ni mosu tuddé ko waxtane néna bi sama yalla subhanahu wa ta'ala bi may defal ko do yalla gënal ci cheikh fekk wu moma defal bama sot moma defal bama mat lima mat seut motax keneen ko am sa yef jeureul man lima jeureul ci sidiane malik tay mom ngeen tuddé waxtane nena mawdo mo defal sama bakkar man mo man mon sour duma top sama banex bakkar motax la ko ñetti fan la dal lek talax ba sooma soomu buy la bisab la cey def do am sour ñetti fan ba mu commencé ya soxna as soxna ñu defé jëgë xéene bi defal ko ay fiiri defal ko ay yapp defal bool bi ba mu baax mu ngi mbir boobu mu ni ko yóbbul ca daara indil ma sama laaxu Dakar taxal ñetti baaraam la ciy dugal bu paree ma yóbbu leen nee na li nekk ci man sama baay Sidiane Di Malick ko def wa anta ayda murabbin nas waaye musli ko haa wa kana li min dab irshad wa tarhib wa gor mo dem jak saw dug ci alu 2h di matin japp 3h di matin ki nga tuddé bis bi ala di mom su ni koy wax bal xawmi ni di ko wax sidou xawmi ni di ko wax cheikhou xawmi bal xaw nge bax na ala ko ko yaqay bal xaw bi waye moddi ci bal xaw bi yow bi yem gal yalla moddi ba al xaw bi moddi bal xaw bi ci yem gal yalla ala ko dag moddi moddi jël baba le bal xaw bi borom ñaari kale yi ni koy wala ci ko xaw bi serigne gal yalla yi bayu ci yaali malik lañ ko doon wax Alaji Malik tan mo ko tuddé dafa jur do ko tuddé ko Sidiane Malik mo fa mu jura do mo tuddé ko Sidiane Malik mo fa mu jura do mo tuddé ko Sidiane Malik mo fa mu ñew ci mawdo da ko buma amal téméré do yi fa ko yow la ko tuddé mo ko tuddé Cheikhul Qawm Serigne Yoga Yalla Sidiane Malik genn aduna yi jël tur wo ya xala ni mom Cheikhul Qawm ñi di ko tuddé Serigne Qawm patay baxta sangu gaay yalla mu ñew jek saw 2h di matin japp 3h di matin guddi la lool asaman ci lañ bam na and bi woru mu xoos ci tolu jek saw mu xol lo le 4.4 di woon xol lo gis ni ñi tuddé goor yalla ñi xaar di nelaw mu xol la xol ni ñi tuddé goor yalla ñi xaram gi naaw mu xol sirbu xol ni ñi tuddé goor yalla ñi nga sen la ci ginaaw jongoma yi di naaw mu xol lu wess xol ni ñi tuddé goor yalla di ay sir wala gatt responsabilité diine ji ña ngay naaw faaj mo so yu yu xam bi reey ba ne ya rabbal laysa si wallahi rabbukum mo yeen ñi ni woowe goor yalla te ngeena jup yeena yor yow yeena yor connexion bi te ku yor connexion waru fay ki yor wisi bi bu dinde wisi bi ba wisi bi takatu connexion dootul amati yonenti bi moy wisi yalla ci kaw suuf bi mu genné aduna di ci yalla yeppo doon
boli nit yalla nak incarné nit yalla bo ngalewé gaay yi ñu connecté wo yeen nit yalla yi eh yaari yalla lay rubu laysa fi wallahi nak dafa am benen bur bur yalla bu ngeen amé wax len mako talantanal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu kenn ku nek la nga gëna bëgg mom ngay maye kenn ku nek la nga gëna bëgg mom ngay maye waye li ngeen bëgg bëgg moy nalaw may len ko yalla mu nek ci saw ci gattal ba siraj malik gennadu 1922 seigne babacar fi ñew na ñi tok fekk ñoom dajala ne len siraj malik bi ni bëgg gennadu na dafa wo ci ko seigne wo seigne babacar wo aladi mansour soxna seigne yetu ñanga ci cheikh hadji malik talal loxo ñu jël len seen loxo tek ci loxo seigne babacar jël loxom tek ci loxo siraj malik seigne nourou jël loxom tek ci loxo seigne babacar aladi mansour jël loxom tek ci loxo seigne nourou siraj malik ci seen loxo ñu japp len ba ca kanam yalla ma ngi ci jugé waye bu fi jugé ni ñi ñew commencé yaa waye bu ngeen andé ni ba ca kanam yalla di ngeen laq sama ngeureum ta man mawdo ko laq sama ngeureum laq ngeureum yonenti sa ko laq ngeureum yonenti bi laq ngeureum yalla seigne babacar ci ñew tew ñi dëgg dëgg bi alad mo so jappale ko ci 44 jox rew ni yebbu la seigne babacar wo ko bam ñew da ko sa baye aji won sa baye mo aji won mak sa baye mo set won yoon tv te yow yaay sa baye kay tay la set ci turu do sallallahu alaihi wasallam 44 mu tollu ci 44 ra mo ma aji mo bisu seigne babacar yebal ko mu wara aji mak bisal ci leul ci rew do rasulullah yi ci yor yor ko alhaj mansour ci ngeen ci de gis bi mu jakarlo ak turundo diko wax yobul ci serigne babacar dafa dugg ci pavillon bi rek yonenti bi mo rew sallallahu alaihi wasallam ghaibu di wax ak mom ku yalla defal nga bok ci gaay do xam audience ba di mu dem moy wax ak mo dafa dugg ci rew bi jakarlo rasulullah pavillon bi kenn ubbi wu ko dedet nar jege wu ko mo ubbi bokko fala ma danawna bul wal min sanal badr fan jala la def sitru hatta zala mil wa timabiya melni yonenti bi dafa lacc ci babacar may kat dafa lacc ci alhaj muhammadul mansur may kat mun ko rasul habibi habibi wa muhammadun nabiyyun sama fawqa sima kayn samiya wal muntaha baddan wa faqran wa sujadan wal murtaja yawman yusibun nawasiya mu ñew la ko sun babacar yoni won lepp ragle mu genn dem Qadiba ndax bi Siraj Malik di dund Alhaj Mansour amul won taw mu la genn ndax yitté Siraj Malik ci suufu la mu Siraj Malik lay bëtt Siraj Malik bu yéwo tankam ci mbagu ci Alhaj Mansour la koy tek mo koy yé ngir mëna dox ci service pendant 22 ans kenn du ko digënté bo amul taw genn tek lu ñëk lolu mo Alhaj Mansour waxon na ma Moussa Niang ne ko na wax bur ki sama ba Siraj Malik ndax ndax mo do doomum yëp ñu ko wuss kenn mu ful xol bëtt bëtt ak Siraj Malik Alhaj Mansour yoni ma Moussa Niang ne ko bo dina ne ko sax bur ki duma bayyi ma jangi comme sama mo Alhaj Moussa Niang ñu wax ko Siraj Malik mu ni tek ko ci yag mu ni ko wol mamadou mu ñew mamadou mansour mu ni ko lima nguru yalla ni borom xam xam ni ñoo xam mu nan ko borom xam xam ci dekk sangam borom xam xam dekk sangam
Бұрын қам-қам дүркі сандым, бұрын қам-қам дүркі сандым, бұрын қам-қам дүркі сандым. Сирадим Алимына көп кетке бақы ялына. Неге тұрды ат, неге тұрдыр? Орта келі, не күшіп дүрмейір. Лұқалам, мен Алим Алим, мені күшіп дүрмейір Алим Алим. Ота қана Алима, қана Амина. Ай қана жауады, ай қана Латиха. Алим Мансур, jam ko iba ya ko lor mu gis ko ñew ci waaw mu yu pete ko ne ko dama la sama mag je bu serigne baba keur ci ne ko namu di mako namu ban alaaji man so di rakam nelaw na nelaw mu ma nelaw nak xofel bu de deug xofel bu maté deug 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 day téré nelaw boro day téré lek boro Allah mo sonne ki ci ko di ba yobbe te khatila ne nañ ko jox ci baabu def aya nak wa khalif yow mi jëm ci seen baabu kat ci sama mag jojule sama seri sama wazina sama sokk sama khari ak yi wut sama bay mo mat ko seul tamam cheikh ibrahim nyass dafa la gor di muhammad talib siradi malik ne ko dama bëgg xam lenn ci sama bay siradi malik ta fekk mo dundum ma bëgg nga wax ma lenn ci siradi malik muhammad lappo mo daan wax ma siradi malik naaw ga naaw gor gi na tek ba ci yaa ñetti bu bu de ko ko mo do simé ay doom la ko xawal mo ne ko yalla bi yalla bi yalla mo ne ko mbub xam xam mbubu par par mbubu wilaya bu ko sene adi malik ci ngay ay bokay doom la ko sol ne ko mbubu xam xam bok ko sene bu ko sol mo ni doom ki yo sene baba ka ci la ko sol mo ni mbubu par ci bu ko sol mo ni doom bi yo xalaaj mo sol la ko sol ne ko mbubu wilaya tam la ko sol mo ni doom ki ñi wax شغل خادي عبد الله بن سيبا الحمد لله بصرا من كو بو ديمي تي تيوا وا نين خا ما بخ جول دي سيري بابا كاس بنت دي ما كو بنت بنت اك تيوير دي ما ام تي مو گلم نو سما خول مات ما تي سما خول مي ني ور سما خول مي ني بلي سما خول مي ني گاي سما خول بنت ما نك تي بدي بار من ويرو ما يف تيوير دي ما ام سما ما بخ as dir alaaji mansour jige ko di baa ñew dakar nek fi dir ñew ties nek fi dir ñew tiwaaw benn bisu altine 1957 ku ñu wax cheikh hadi serigne babacar radhiyallahu anhu muy ci yalla ni wax ko cheikh hadi mohammed mansour mu tuddu fatwa gemme al dine talata al arba al khamis al juma mouri cheikh hadi abdullah nissi nagn ko wo mu ñew ñu wo mam abdou mu ñew ci mam mansour mo am num defé mo passation de service khalifa bi 4 jours la ko yéno mo alaaj mansour ma ngay dem mu bëgg ko jox alaaj abdou mo ko demal ci juma de ngir jité nit ñi nga jallé seigne babacar man xamna ni babacar dem na waye famu dem bala mo tek sagam ma tek 1957 marsul al dine talata al arba al khamis al juma mam ak do ñe ko na 3 heures passé na 4 heures passé na 5 heures passé na 5 heures demi jot na hadratul juma law nañ ko mat ñaan gi do serigne babacar mansour al khalifa
neena cheikh hadji mohammedul munsur mi ngi jël podjo mi ngi jël bopam tek ko ci sama por man ci babakar ci mawsu muni ko ci babakar fetel na pe ta do xol ñe bi lu ci lendeum nga xattu ko te ñi genné bagage ci genné ko hadji munsur fetel na pe gaaya nga xadara allah allah ji mi di ci ñega ci allah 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 cheikh hadji abdullah lissi ma nga ca malam ni jiki jiki ndaw ñu ñew tek ala jabb ci hadratul jumaa ci jëmi ci dadi malik mu am ñu ko dé ala jabb ñu bërit bi dugg ci wé bi gis ala jabb so xamne muy ci la borom allah ni dugg ci biir di ko waaya waxon na bu yaggale gor bi ahmad dem soko ñi ngi sax man ci sama ginaaw bay la xat gor gi neena ñi ngi sang aladi mansour waye mi ma romo ma ma yene ngi sang ma ngi leni baye seen aduna bu leen gën bi ma ngay dem ñi ngi xadara ñi ngi sang timis jot na ñang koy waajal ñi ni fan lañuy dëtt aladi mansour xol nañ ci waye xam nañ ñi ci ginnaw sidadi malik la jé ñagay gas bammel ba ci ginnaw sidadi malik biñu ko gaxé mag ñi nénañu gis nañu perkaru sidadi malik ñu jël aladi mansour serigne hadi touré moko jullé ñu jël aladi mansour dugal ko sefele ko bayam sidadi malik ta waxon na bu yagg fatima yonent bi neena fa sama doom yep jégué nañ ma waye fatima ci man la bok sidadi malik doomam yep ci ñoom la ni bok waye aladi mansour moko gëna jégué ñu jël aladi mansour sefele ko ci mag sidadi malik mu sefele nak mu doon bol ben bammel motax ma wax la sant ne bammel aladi mansour doko gis rum sidadi malik rek ngay wax السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.